capitaine Jean-Luc Mbeydione, je suis commandé escadron de surveillance routière. Dañu sétlu né amna ay nit ñoo xamné dañuy jégg autoroute bi dañuy faral di jégg autoroute bi joggé côté Beau Marché di dem côté Pikine wala joggé côté Pikine di dem côté Beau Marché loolu yëg nañu sétlu bo démé Tengeej té loolu dañu xamné day jur jang ay musiba accident yu bari yu ñuy am ci kaw autoroute bi loolu koy waral ay nit ñuy traverser ñun néw di nasaxal seen dundu di bëgg nasaxal aussi dundu ñen ñi nga xamné ñoy jël autoroute bi ba taxna tay ji ci suba bañu defé opération ak ci ngone si japp nañ ci suba si fukki nit ak ñet ci ngone si fukki nit ak ben ñu ngi ña askan wi di len xamal ne ke ñepp ñi nga xamne dañ doon tam di djégué autoroute bi nañu ko bayé ndax te li da di opération xamne dañ faral di ko def ñepp ñi nga xamne daaw ñu ko traverser aussi te ñu yaakar ne te ñu mënon ko traverser ben fano ben bes aussi ñu ngi len di laaj ñu ngi len di ñaax ñu bañ ko def parce que limuy jur ci musiba mo upp limuy upp gaway guñ ci wut wala gaway guñ ci wut wala voilà.